togu four pass fume ado bare like ba pare ma staff ko to bar deug bo ara do be do mu mi deug may do rek ba pare kero ben do mu mi da sawlat ba pare han mu jeul seug bu mu sawé mu sang mak après sa badje ñew bu mu do mu yaakaana a saw mu yaakaana mu ma saw wa du ñu bi sala a jam ji na fim nek li la la dindi ci angi bal gi dindi na li ma lo utat yi defa kaw mu baax bu jekka jekkal fi da am ak ñep ay locataire fi nek do u ñu xoy ko nak ay bour la ñax am nay bour am nay jigi waye autour ma bour ni do u ñu defa saw yaram yu nek nit yi wa jigi wu sumni ke lo sol yi lañ fi li la ma doon ni ak xam na la mu doon ma mo rek dina ma toga ci ba kong ba ni yaay dede yaay yaay bon mo ko ma ci ba kong yaay ndoxu li la dede yaay ha do rek ndoxo dede sambe dama kong kong ni rek dede de a ko sara yeneng si jam dama si jam ak jam ja wo ndey dum si yeneng yi waxtan wa Yeneng si jam. Yeneng si jam. Alhamdulillah. Alhamdulillah kay. Leena aw dahal la or sa dahal di dua ba ngone. Baña or. Fi de la nan de jeli guy. Or la ko mala egressé. Ah, lu mu laaj rek ma jox koko bu nexé yalla yonenta ba. Ah, du de tatu. Ah, o sel dom kaya tok la bay. Ye, ñooñu ba le bu len xalaat, ñooñu si jam, ñooñu si salam. Mom kay mom man bayilen ma rek deg na sank sax ki di wax ay kon kon tay ji gis bi am kon mo am na xamala ci ba mo yex dina wara ne xamna ni te de ka ba orom ndox joxe ka jox mu ndox mani lolu instant bi bu ko ligen di bul ko to poto ha dumi na mo wa na mare man dal dumi na mo bul ko ligen di bul ko to poto ah waw awlu defa defal def ki nek tay non la ko teewon nak sa touba ga ni kan ki lima waxa wax ci aduna ki sa day ke fa touba amna fi ka touba kay amna fi gisula ka fa touba gi ha ka fa touba nak momu doge ni kom ak gis tok ni ma doge xaar wala ka waxati de do sama ram na ma la ka ya ma mani ka fa touba man la kom ma yo ci la gis rek la sama ya na ya ci ya na ya ci Yow mo ngi ci ana ci sou mani na ma gën di yobula
Ah, hold it.